sonn ci lool jamono yi nga xamante ni at yi ñu romb depuis 1960 daanaka dinañ am ay réformettes mais souvent duñu am de vraies réformes en profondeur et cette fois-ci boo déggee ni président de la République waxee xam nga ne am na yéene ñu définitivement ñu régler ces questions-là. Justice dafa sonal ñëpp moom ci boppam gis nga ko daanaka prison la jógee dem palais donc aujourd'hui il est très bien placé pour comprendre li nga xamante ni moom mooy les dysfonctionnements qui existent au sein de la justice pour ñu mën ci indi nag ay réformes définitivement donc yaakaar bu bëri lañ ci am nous avons la chance aujourd'hui au Sénégal d'avoir un président très jeune mais nous avons aussi la chance d'avoir un président boo xamante ni dafa confronté wu avec la justice ci façon boo xamante ni jàpp nañ ne waruloon mën a nekk donc at yi yëpp daanaka ñëpp ñi nga xamante ni am nañ kaddu yëkkati woon nañ seen kaddu di ñaawallu ni nga xamante ni noonu la justice doxee ñu jàpp ne loolu du sagu Sénégal ñu am nag ay institutions yoo xamante ni tamit yàlla baaxee nañu ko institutions yooyu moom moo permettre le 24 mars ñu am une élection libre et transparente et démocratique donc loolu nag li nga xamante ni moom mooy ñëw nekk cerise sur le gâteau gën koo rafetal gën koo ñoŋal mooy ñu am justice boo xamante ni daanaka mbaxane dafay doone beneen mbaxane du fa mën a am li nga xamante ni moom la yonent bi salaatu wa salaam waxoon keroog ba mu defee fatxu Makka dafa waxoon ne képp koo xamante ni tooñ nañ la ak loo néew doole di nga am doole ba ñuy jël sa àq di la ko delloo képp koo xamante ni tooñ nga ak loo am doole di nga néew doole ba ñuy jël àqi jàmbur di ko delloo et je pense que ne balance boobu ñu amee te alxuraan tudde ko misaan cette balance là équilibre boobu dafa war a am au sein de la justice beneen bi aussi mooy ñu jàpp ne justice du tribunal lekk loolu réforme yi ci la bokk ñu am ay dispositif boo xam de médiation pénale ba nga xamante ni dinañ mën a fexe lépp loo xamante ni mën nañ ko rafetal lépp loo xamante ni mën nañ ko ñoŋal lépp loo xamante ni mën nañ ko baaxal ñu fexe ba mu baax beneen bi aussi mooy la justice des mineurs loolu aussi président de la République indi na ko ci discours am lu am solo la parce que tey bari na koo xam dinañ ko jël yóbbu ko kaso tëj ko buñ ko tijjee du mën a dellu këram te yenn saa yi benn non-lieu lay am du am indemnisation ci ginnaaw donc mu ñàkk lu bari ñu yàq addunaam donc justice warul yàq àdduna waaye justice dafa war a défendre ak yelleefu doomu aadama. globalement jéego yi nga xamante ne régime bu bees bi teg na ko naka nga ko jàngatee. am nañ ay raisons espérer ñoo ngi yaakaar ne Sénégal dina soppeeku définitivement donc bu Sénégal soppeekoo ñëpp dinañ am jàmm réew mi dina am jàmm nit ñi dinañ am jàmm. le roi Hassan II dafa doon wax lu am solo te pour répondre ci jéego yi nga xam dafa am décollage par rapport li ñuy def le roi Hassan II dafa doon wax ne xawma développement li ma xam mooy ne nit ñi lekk ba suur naan ba màndi donc nan la ñuy def tey ba autosuffisance alimentaire bi du nekk slogan waaye day nekk loo xam dañ ciy jëm bu baax a baax président de la République wane na yéene bi ak gis-gis bi nga xamante ni am na ko ci jàpp naa ne itam dénk na ko ñoo xamante ni c'est des gens qui ont du métier qui ont le profil de l'emploi li nga xamante ni moom mooy le foncier loolu problème bu mag a mag la Sénégal te jéego yi mu ci def am na solo am na dëkk yoo xamante ni tey jii boo fa faatoo bàmmeel sax doo ko am dañ naan la sa corps bi jël ko nga yóbbu ko donc on ne peut pas aujourd'hui admettre ñoo xamante ni ay étrangers lañ ñu ñëw ci réew mi ñu daggal leen ay suuf yu dul jeex wala ay prédateurs fonciers yoo xamante ni bien de chez nous jël suuf su dul jeex daal di koy jël akimoo ko ba ndaw ñi tey amuñu 150 mètres carrés wala 200 mètres carrés boo xamante ni waxuma la fu ñu bàyyee waaye fu ñu dëkk sax mënuñu ko am loolu je pense que ne c'est inadmissible et loolu wane nañ ci aujourd'hui de pas déterminer loo xamante ni war naa tax ñu rafet njort donc globalement je pense que ne aujourd'hui ñoo ngi ñaanal le nouveau gouvernement di ñaanal son excellence le président de la République Bassirou Diomaye Faye ñu am une réussite totale par rapport à ce quinquennat bi nga xamante ni jàpp naa ne sénégalais am nañ ci yaakaar je reviens fraîchement d'une tournée dans la diaspora waaye yaakaar bu rëy la sénégalais yi am les sénégalais de la diaspora les jeunes veulent du travail les femmes aussi ñoo ngi xaar ñoom tamit autonomisation donc Sénégal yëpp dans son entièreté dans son intégralité am nañ yaakaar bu rëy yaakaar boobu yàlla na ko sunu borom dëgëral yàlla na bu yaakaar tas. jërëjëf merci beaucoup Papa Djibril Fall.